yàlla da leen parfum bàyyi leen di amel nit ñi ak. ngeen jël taxi man dinaa yor 500 war kaa paas naan dama koy jënd ay parfum ngeen jël taxi sama xetu poxataane ku ma gis nga ni ma gaawee te ngeen raf tab laa ko def tey moom lu ma masut a gis laa gis 66 bi amul nit man daal bi ma yëg si 66 bi dafa fees ba dama ne woon sax man du ma yëg waaye bi ma yëgee ba jàpp sama loxo nekk népp gaa yi commencé ma may espace yaatal foofu ñii di wàcc ñu nekkoon si tata bi ñëpp raar man kese tata bi moo tax fët dugg si naa fi lii ak la déjà ni man yaa ngi ma reex kat imagine ki nga xam dafa liggéey loolu wàcc wala ki nga xam dafa jógee këram xëñ lu neex wala ki nga xam dafa amee suñuy zip yow nga amee xeetu pokotaan wala yow dafa woo sa pokotaan mu dugg si biir transport commun ngay yëkkati seen loolu pas doole weesu ko. xanaa fay 500 ma fay 500. ñàkk civilisation. te mus kalaf ak tàngaay bi ngir yàlla. te parfum 500 du gën a tuuti Ami Collé mu jaaree parfum 500 Ami Collé parfum 500 bu gën a tuuti ngir yàlla da leen parfum bàyyi leen di amel nit ñi ak. ngeen jël taxi man dinaa yor 500 war kaa paas naan dama koy jënd ay parfum ngeen jël taxi dama xetu poxataane ku ma nga ne Ami Collé oh la bégayeuse borom dër bi bégees bi neex bii moom dina ma la ko nettali bii foog ma nettali la amal confiance ci sa bopp am na koo gën barki yonent bi am na koo gën si tata bi laa wàccee léegi doon dem Sangalkam bii ma yégee tata bi fees del ma jukki sama paat jox waaja nekkoon ca booru safoor ba waaja daal ne ma nekk mu ne ma nekk Sangalkam nekke waaji dafa dër ba maara day tali waaja nekk si Sangalkam bi nekk si Sangalkam bi ba romba fa mu waroon a wàcc nekk si Sangalkam bi gis nga ñi nekkoon ci oto bi dañuy reetaan waaji day Sangalkam ba na rëyut client lii nekkul ci humiliation bàyyi leen di dugg si bis di jox paas naa nit am jënal ma ci ticket ndax nit kooku mën na tër ma loolu tax dugatuma bi bis ba bàyyi loolu nag la ilaha illallah tey kontaan gi ma kontaan manuma laa xam wax lan la barke yenent bi tey laa bég bi ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi tey laay doog a bég si li ma gis Omar man la doon diiranteel mbagg te bi muy maye biñ ko mayee soxna leer naka ne moom moo sëy moom leen muur mu sëy waaye nag man lii beetu ma woon na xamoon naa ne dina am bés bu mel nii tey damay génn di doxantu bi ñi may génnee si bikit bi gis ñu sànni fa ay mbuus ay ëmb ay valise ma taxaw taaxeerlu toog jàkkaarloo buntu kër gi ndeke yow goro Omar ba daal moo génn Omar këram jabar ja di jooy naan ka yaay bu ko génn amuñu fu ñu dem mais góor da ngay am jom ok li mooy fen net kasali gis naa dégg naa ku ko si bàyyiwul di nga am bés te kat pop la ci sa bés dina ñëw ndax kat moom mi soxnaam moo koy dundal mais waxu si problème de day préféré day wax si problème mu laamu jàmbur ngir yàlla na ku nekk di gérer sa bopp da nga bàyyi nit ak problème am mais pop la mais nee nañ fen day yëngal aras mais instant bi arasu waaw wàcc na ku ko wàcceel yow si mus kalaf ku yor ay doom war a jox say doom un bon exemple éducation bu baax mais da nga nekk pa wala nga nekk li mère di dugg lu soy yoon nekkul mais
pourquoi mais Sénégal du avancé déjà da nga fekk ku toog demul didikul nga koy indil pour lan man yóbbu mën nga bëgg li yóbbu ah non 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 waay Atravessou a mensagem.